Get out my way. Get out my way. Get out my way. Yeah. I'm si dugu ta musuma genn xati wu ma ngi try ne bobo bataay gisuma ku may frère samay genn yon bi taronuma yaga legi jobi lay fay tax ba ci xaan bi sori ma bay di wuluma yoxu nga ma deug sori mama fi ma jaar ko fa jaar nga tax ban foro bi xibaar te la jox dañu tagu mbaar bu len jaay genn jaay la ñepp di jaay importe sa manche benen level du feug jaay nak ma yene peace love sama yona lar sama hood dafa tar bari barrière ñepp dañu bëgg feug sama carrière ma bañ ba teddu ci souf di deko ay yar nek si naaj ñom ñu nek si guerre bëgg ma wacce sama yoon dama yag si guerre fuck gagne faire am fanan chair li ma meuna dag sa xol takir faire sen fils ni ma xex ni ma beugon danel kat nañu bari bari beurel dan len nalen même buñu katon sama baat meunu ñoo terminer sama yoon meuna treuf mais tuma dan gisaguma kuma tere meuna dem dal hey yeah get out my way ñi ma gëna jégué ñom ñoy sama enemy yeah Get out my way Dam ko jar jar lo khus bo yek si fi No May ma jam ay way Yima gonna jege nyom joy sama enemy Yeah Get out my way Dam ko jar jar lo khus bo yek si fi No May ma jam ay way Yeah. Dima don ana kuma koy sante kudul god mom mi ma sab sante ñi ma gëna jégué di ma gassal kambo ku ci nek bu sañal luma jaay mu lamb wante wante yalla moy bu daman musuma xadi musuma gëm ne kenn ma ci genn li ma wara pressioner moy sama mind non while or rally ci genn damay gëm dox ba ñu gessu fatte lu wessu gëm ne samay nal lu mu tartar suba lañu wara sessu amul tegi tank dox tegal sam bop janta fenk lar yeah never give up waxal gaay tok di xaar ne len mo ngi clair ne len mo ngi clair ne len mo ngi clair Yima gonna jege nyom nyoy sama enemy Yeah Get out my way Dam ko jar jar lo khus bo yek si fi No May ma jam ay way Yima gonna jege nyom nyoy sama enemy Yeah Get out my way Dam ko jar jar lo khus bo yek si fi No May ma jam ay way Yeah. Me jam way way man ma ngi content lol aussi nak sen ñew fi pas sen tv sen télé bi yalla na ko yalla xel bu mag te bu rete lu mag tam yalla leen jig te bu leen jige yalla jig sen soppe yalla man nako te bu ko def dala ko ci fek yalla na ko yalla def regardez sine tv au sénégal mon frère sine tv sénégal sine tv sénégal meilleure télé c'est la france qui vous le dit faté mi ngi dund de mais inform du point de vue communication SINE TV nga def luma ci ayeb ne serait-ce que pour ça rek wona tax ba ñu jappale len bu baax ndax ñu mëna créer pourquoi pas une télévision régionale té defena lolu sax moy sen nebet ñu dem ba am fi une télévision privée régionale bo xamantene
yenen télé yi fi nek ci ci dëkk bi du leen duñ leen yobul dara encore SINE TV noy moy tous ano ay waayo ñi nga xamanteni yenay genn xibaar yi ba ñepp di tek seen bëttam yalla leen yalla defal na may leen ndam may leen ay matuway yo xamanteni fi ñi dégg ñepp dinañ leen fa dégg SINE TV partout dans le monde yeen tamé ñu ngi leen jaajëf bu baax di leen ñaanal seen liggéey bi ci kaw ci kanam rek SINE TV Sénégal kam fuda SINE TV saka SINE TV ko tin djegu moi personnellement je vous conseille de regarder SINE TV TV au Sénégal assalam alaykoum bok Sénégal woro tour baña setan SINE TV man la Michel Perlo from Moscou moy passe ma dream SINE TV ñogi setan SINE TV kinga ala ci sama asidik ma ngay ngeen